Ibrahima kon ba léegi bis bu ne bàyyi sañ a rendi doomam mais da ngeen defe ni Ismaïl dafa ñàkk fayda ba Ibrahima di ko rendi ci kese parce que bindu ko Ibrahima bindul Ismaïl bay am sañ-sañ rendi ko mais kon nan la affaire bi demee parce que wa awxayna ila Ibrahim an qad saddaqta ruya maanaam li mu wax Ismaïl ni ko dama gis ci gént ma di la rendi ma bëggoon nag nga seet loo ci gis mu am sew-sew bu am bii ci côté Ibrahim bii ci côté Ismaïl wa awxayna ila Ibrahim an qad saddaqta ruya walakin anta lam tusaddiq fi ruya c'est ça qui est important Ibrahim yàlla nee na ko dëggal nga li nga gis mais li mu gis image la suura la suura Ismaïl lañ ko wan ci xaqiqatu dibxi al azim xar ba ñu rendi dañ ni moo war a wuutu Ismaïl xar ba la yàlla feeñale ci suura Ismaïl Ibrahima gise ko noonu moo tax mu ni Ismaïl dama gis ci gént di la rendi fekk suura bi mooy Ismaïl mais li mu xamul ci gént gi mooy xar mi loolu tax yàlla nag ñaan gannaaw gi pour ñuy firi gént ba la ñuy defati erreur bu ñu toll in kuntum lirruya ta'burun moo tax mu mujj doon ne léegi firi gént ga sëtam te mooy Yuusuf waaye ci leeru yonent bi la ko amee mu des nag bi Ibrahima décidé pour ni day rey Ismaïl te yàlla déy ko ni ko danga juum li nga gis mooy Ismaïl mais li ci suuf gisuloo ko mooy xar mi te mu rus waxati Ismaïl la ni ko dama juum ndax li mu di bàyyam mu denc secret bi yonent bi Muhammad ñëwee ci alquran lay soog a leer Ismaïla it wax ak borom bi te Ibrahim yëgu ko mu wax ak boromam ci biiram ni ko Ibrahim nee na yaa ko wax mu rendi ma danaa nangu ci benn condition moo di nga yéegale ma ci daraja yaa ayyatuha nafsu almutmainnatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya boo ma nangoo yéegale ci aaya boobu rekk ma nangu mu rendi ma yàlla ni ko duñ ca yegg duñu yegg ci rendi la te martaba aaya bi dinaa la ko jox moo tax Ibrahim ci biir opération bi
benn médaille rek la décroché parce que comme Jeux olympiques la ay discipline la benn médaille d'or moom la décroché ci discipline bi moo di laqad saddaqta ruya inna kadhalika najzi al muhsinin mu décroché médaille yu ihsaan mais Ismaïl ci biir opération bi moom mu décroché ñeenti médaille d'or mooy ñeenti kaana yi kaana sadiq al wa'd wa kaana rasulan nabiyyan wa kaana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kaana 'inda rabbihi mardiya mu dellu ci radiyatan mardiyya Tabaski ji ñaar yi la ihsaan bi sidqul wa'd an-nubuwwatu war-risaala as-salaatu waz-zakaat ar-ridaa min ar-rahmaani azza wa jalla moo tax ku ci sonn te décroché woo ci médaille yi benn ay médaille de bronze jaru ko te mooy lekk yàpp lekk yàpp médaille de bronze la dem bi ca jàkka ja julli ji médaille d'argent la xalaas